أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ñaareelu xadis bi suñu ñaareelu xadis bi nag mu def ñuy jàngal nit ki bañ a xeeb boppam, nit ki xam mooy kan ak valeur bi ko yàlla jox. kon ñu tàmbalee ci xan abi said jële nañ ci abi said radiallahu anhu yal na yàlla doole koo gërëm qaala mu wax ni moom abi said qaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa yaxqiru bi mu xeeb ahadukum kenn ci yéen nafsahu boppam. neen yonente bi mu wax ni bu kenn yéen bu ci kenn xeeb boppam. qaalu ñu wax ko ni ko mbooloo ma dal di koy wax ne ko yaa rasulallah yow yonente bi yàlla bi kayfa yaxqiru naka la ñuy xeebe ahaduna kenn ci ñu nafsu boppam, naka la ñuy mën a xeebe ñun suñu bopp. xaala yonente bi wax ko ne ko yara koo xam ne dana gis amrallahi mbirum yàlla alayhi ci moom, fiihi ci mbir moomee maqaalun mbir mu muy jar wax waaye bu ma la yaquulu topp du wax fiihi ca mbir mooma dara. mooy koo xam ne day gis loo xam ne mbirum yàlla la lu jar wax ba noppi mu noppi ca waxul. fa yaqulu mu wax allahu yàlla aza wa jalla borom bu tedd màgg bi la ko ñeel ko yomal xiyam bisub taxawaay ba ne ko maa manaaka ana lu la tere an taqula nga wax fii kaza wa kaza ci nangam ak nangam ji. fa yaqulu mu tontu ki nga xam ne moom la ñuy laaj yomal xiyam dane xasiyatu naas ngir ragal nit ñi rek. fa yaqulu mu wax fa iyaaya man kuntu nekkoon naa borom bi ni axaqu maa gën a yey antaxa di ragal yàlla ne ko man de maa gën a yey ci ragal ngay ragal nit ñi. rawaahu ibnu Maaja nettali na ko ci sanad bu wér. buñ ko bëggoon a résumé ci bu gàtt rek danaan xana abi said radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxqiru ahadukum nafsa. nee na dañoo jële ci abi said yal na yàlla dooli koo gërëm bu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne bu kenn xeeb maanaam laa yaqiru ahadukum nafsahu bu leen xeeb seen bopp kenn ci yéen bu mu xeeb boppam. ci gàttal mu ne bu kenn xeeb boppam ci yéen. qaalu ya rasulallah kayfa yaqiru ahaduna nafsahu ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi nan la ñuy mën a xeebe suñ bopp. qaala yara amrallahi alayhi fihi maqaalun ma la yaqulu fihi. nee na koo xam ne day gis mbirum yàlla moo xam ne lu jar a wax ba noppi mu noppi ca loolu mooy koo xam ne lu mu war a digle la mu war caa digle wu ca wala lu mu war a tere la mu war caa tere bàyyi. te nañu bàyyi xel ni digal ak tere ñëpp lañ ko digal moom ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar ku gis njëkk loo war a digle na nga ko digle ku gis ab safaan boo war a tere na nga ko tere. te leen digle njëkk tey tere safaan ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar kon sart luñ ci kii góor la sart luñ ci kii jigéen la sart luñ ci kii ndaw la sart luñ ci kii ko mag la képp ku gis njëkk loo war a digle rek digle ko képp ku gis safaan boo war a tere na nga ko tere. waaye ki nga xam ne ni nag moo gis lu mu war a digle loo xam ne njariñ la mu noppi diglewu ko wala mu gis lu mu war a tere ab safaan ba noppi tere ko kooku la ñuy wax kooku mooy ki xeeb boppam. kon képp koo xam ne nii rek gis na ab safaan lu mu mën a doon rek war naa ci am taxawaay bu mu ci taxaw ak bu mu mën a doon. waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa dhalika ad'aful iman. képp koo xam ne gis na lu baaxul falyughayyirhu bi yadihi na ko dindee ak loxoom. bu fekkente ne amul kàttanu dindee ko ak loxoom lott na ci fa bi lisaani na ko dénoncé ñi ko mën a dindee ak seen loxo ñu dindee ko seen loxo na ko dénoncé wax ko ci làmmiñam. bu fekkente ne loolu lott na ci mënu koo wax te mënu koo dindee ak loxoom fa bi qalbi mun ko ci xolam. lu mel ni bi ma xanaa tey nit ki dafa luwe woon ak këram nekk ci biir këram ak njabootam wala sax mu am këru bopp wala kër goo xam ne ko luwe ne ay saay dëkk ba di dogale nit ñi di rey na ko dénoncé na wax ñëw ni génn leen sama kër. bu fekkee xëy na day ragal ñu lor ko wala dara mu dénoncé ko police wax leen ne bu ma ci feeñ yooyu la jubloo wax xeet yu mel noonu yu bare bare. kon képp koo xam ne ni rek gis nga ab safaan rek am nga ci ndeke pas de responsabilité
mën ngaa dindeeg sa loxo boo ko mënut nga dindeeg sa làmmiñ boo ko làmmiñ moom ñëpp mën nañ ko dénoncé xanaa nag loo mënul ci ñaar yooyu muñ sa xol naqarlu ko ci sa xol te muñ ko naqarlu gi nga koy naqar sa xol loolu war nga koo mën féetee la di ci des na nga bàyyi ko yàlla kooku lay wax ne tuma la yaqulu fihi fa yaqulu allah azza wa jalla yawma alqiyam ma manahaka an taqulu fii kada wa kada loolu yawmal xiyaam suñ borom danaan ko ana loolu lan moo la teree wax ci loolee bu ko defee mu naan fa yaqulu xasiyatu naas ngir bañ nit ñi di ma ŋàññ rek ngir ragal nit ñi di ma xas ngir ragal nit ñi di yàq sama der nee na loolu rek lay tontu waaw fa yaqulu fa iyaaya kuntu ahaqu an taxsha yàlla ne ko man maa gën a ragal man maa gën a yell ci nga ragal ma man maa gën a yell ci nga ragal ma ci ragal nit ñi kon ragal nit ñi amul solo jiitalal ragal sa borom subhanahu wa taala lépp looy def nga def ko ngir yàlla moo lay fayal boppam lépp loo mën a doon rek waaye lépp loo def te yàlla lay aaral boppam waaye nit ñi moom maanaam lépp loo war a def di ci xool nit ñi rek loolee amaana doo ko def ak lu mu mën a doon loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax kon ndeke nit ki war nay jiital borom bi subhanahu wa taala teg ci kum ci mën a teg waaye bu mu jiital mbindee fi lii bu ma ko defee dañ may xas wala bii bu ma ko defee dañ may ŋàññi wala lii bu ma ko defee ñu génn ci man wala lii bu ma ko defee ñu yàq sama der te loolee di ndigalal yàlla def ko ñu génn ci yow def ko ñu xas la def ko ñu ŋàññi la yàgg dinañ wëlbati ko àndaat ak yow ndax ak dëgg rek ay mujj ndax Sëñ Tuubaa nee na ak dëgg mooy sax ak neen lu mu kawe day mujj nax saay te dëgg mooy mujj moom mooy sax te moo fi des nag ilaa yawmi diin kon xam naa foofu la ñuy taxawee beneen xadis bi loolu mooy xadisu ñaareel bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp waaxidu daxwan alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngir ngeen di mën a am suñu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV bës ko la notification bu ñu dugal ngeen mën di ko jot